أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil ci seen bu am solo bi muy le grand secret wolof tey ñu fas yéene indi ak yéen ci secret boo xam ne képp koo xam ne da ngay yëngu ci mbir te bëgg mbir moomu yëkkati ko jëm ca kanam fexeel ba def secret bi incha allahu rabbi suñ borom dina yëkkati mbir moomu te dina ko jëmale ca kanam bu baax a baax a baax bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi tey seetaan suñuy vidéo boo abonné gu ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi njëriñ la te njëriñ nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seet li si xaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 numéro yi ay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko garab gii di mos xam dafay garab goo xam ne garab yi ñu ko composé yëpp ay garab yu naturel la bokk na ci njariñ yi nga xam ne garab gi làmboo na ko muy garab gi di mos xam képp ku koy jël dafay yokk sa kàttan bu baax a baax a baax garab gi di mos xam képp ku koy jël dafay yokk sa mani bu baax a baax a baax garab gii di mos xam képp ku koy jël dafay dundal sa walax njaan ndax garab yi ñu ko liggéeyee te amul benn ngaañ bu ci nekk képp ku koy too mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey waa da ngay jéem a njëkk a bind war a faxnaahu makaanan aliyan na nga fexe ba bind ko 1111 ngay bind war a faxnaahu makaanan aliyan nga wut parfum kaafuur nga def ko ci fexe ba di ko sangoo boo koy sangoo nag li gën boo ko mënee sangoo ci béréb bu dee place la place bi liggéeyukaay nga bëgg béréb bi jëm kaw fexeel ba di ko sangoo ci biir place bi boo noppee nga wér du war a faxnaahu makaanan aliyan 313 daal di ñaan say soxla mbokk yi lii de képp koo xam ne da ngaa nekk ci mbir te bëgg mbir mooma jëm kaw boo koy def incha allah suñ borom dina yëkkati mbir mooma xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret di la wax yow mi seetaan boo abonné gut nga abonné ci seen bi tey partage vidéo yi muy gën a yaatu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci beneen njëriñ jërë ngeen jëf